أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ku doon saayir war a jënd baatin saayir balaa mën a taxaw am baatin ku doon saayir war a jënd baatin saayir balaa mën a taxaw am baatin ku doon saayir war a jënd baatin saayir balaa mën a taxaw am baatin kuy rëbb tey xiif ak mbar sax mbaamu nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabeet gëm yeneen ba jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabeet gëm yeneen ba yaa njëkk a fob si mbir ci seen askan jébal Sëriñ Tuuba nuroo la kenn yow yaa njëkk a fob si mbir ci seen askan jébal Sëriñ Tuuba nuroo la kenn gëm yàlla gëm yoneen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba gëm yàlla gëm yoneen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba sabran jamilan Mbakke yaa wakkirlu yaa woolu rabbul arsi maa la woolu sabran jamilan Mbakke yaa wakkirlu yaa woolu rabbul arsi man maa la woolu sabran jamilan Mbakke yaa wakiirlo yaa woolu rabbul arsi man maa la woolu nattu yi rey boolek bari jaloore ànd gu tab tànk lambar yey luure yaa fi demeen Kunaakiri ki gonga fekki Sëriñ Tuuba nee leen ma gongo yaa fi demoon Kunaakiri ki gongo fekki Sëriñ Tuuba nee leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa demburu buggee garam bu tuure yaa fi demen Kunaakiri ki kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gonga yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa demburu buggee garam bu tuure yaa aju umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata ak Musdalifa siyaare fil madinatil munawwara maneefu la gàkkal araam nga sawara
siyaare fil madinatil munawwara maneefu laa gàkkal araam nga sawara Amadu Njaay ma yoran Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima romu nga leen taggu na ñoog sunu baay yaa leen xamal maqaama Ibrahima romu nga leen taggu na ñoog sunu baay siyaare nañ tey ba siyaare Tuuba fa pop yang ba fa rasulillahi yot ko Sëriñ Tuuba demul walay salalu ngay ŋaññi ci wàllu Yàlla fees nga palaas santal tawol Yàlla yow la faraan si teg natiimu raboo ngir xam ne man nga xewsu man nga xutbu yoonu mu ngi semp ngu siin waraaya saw def la ñuy giiroo ba am idaaya yoonu mu ngi semp nga siin waraaya saw def la ñuy giiroo ba am idaaya sambur le gaay xëñtu fi Baganaar naka nga jóg ñu duddi Sidi Muxtaar sambur le gaay xëñtu fi Baganaar naka nga jóg ñu duddi Sidi Muxtaar yaa jëkk añ Makka ci yoonu Bamba yaay santu yoon ci yoonu Seyxu Bamba li nekk yaa ko njëkk am ci soodaan yaa ni musal din musal ci ay daan yaay dimbale réew mi ci at mu bekkoor yaa daale bal baa doole yeeg ñi fi buur jirim yi ak miskiin yi ak ñi baayo ak muslukat yi waa ji ñëw nga waayo mane fala soxlu ba far sa ndemi mane fala gotte ba suul sa jëf yi yaa war a sant Yàlla ak Yonent ba ngir moo taxaw rangoo nga lili Bamba yaa war a sant Yàlla ak Yonent ba ngir foo taxaw rangoo nga lili Bamba Bamba takkal na le medaayu baatin amul ku koy tekkee ku dul borom kun mbari Sëriñ Tuuba maneefu ko daan ma ngay tëkkëy ndombaam fa peyi diwaan ya mbarum Sëriñ Tuuba maneefu ko daan ma ngay tëkkëy ndombaam fa peyi diwaan Maam Anta Njaay wàcc na
ngir ilimaan gàlliwu leen ci maaram Mamanta Njaaye wàcc na jub na biyaaram jum ilimaan gàlliwu leen ci maaram Mamanta Njaaye wàcc na jub na biyaaram jul ilimaan gàlliwu leen ci maaram bu ñu demee Tuuba nu rob waa Tuuba bu ñu demee ci réew mel ni Kooba bu ñu demee Tuuba nu rob waa Tuuba bu ñu demee ci réew mel ni Kooba waaye Sëriñ Tuuba maneefu ko nax maneefu ko njublem ku tawlu day tex tabaarakallaahu na def bootam yaa ci Ahmadul Maamoon ak rakkam yaa tabaarakallaahu na def bootam yaa ca Ahmadul Maamoon ak rakkam yaa cam Seydina Amadu Faati Tuure yàlla na ko tuuri may yu day waa Tuure amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walaahu amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walaahu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin